Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha tëddal nang nelaw yaa Moustapha ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha tëddal nang nelaw yaa Moustapha ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér te bul faale ka wuy seek ka farjaki Moustapha su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw da yaa wat ña daawoote ña daawaate Moustapha ñi ngay woo nee nañu waaw waaw nda Seex Bamba yaay donoom ku koy sikki sakareere Seex Amdi Moustapha ci waaw mbaa ci waawaaw mbaa ci woowoo nga tollu tey ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Moustapha wolof nee na woote bi yàlla moo gën bu nit di def defoo kenn deful yàllaay borom kun fa Moustapha wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Moustapha la Seex Bamba noon waa réew mi yàlla ma wooteloo ku dib dof na tuug ni xel wa dew fekk Moustapha Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum te salaaw dootu nu dellu wel nan ci Moustapha ndax ganaar ak nenam yaag siqiya cuuja kulluhum borom gamb baa Balla njabootu maam gi tëdd soxna Aminata Lo ñooy nuyoo muy Cheikh Mouhamadul Moustapha la ko dalee sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ni Fatma ba ci sëriñ Falilou ci njiitul sëriñ Ahmadul Mokhtar la ko dalee ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la ko dalee sëriñ Modou Bara ba ci sëriñ Khadim Awa Ba ci njiitul Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di jëmmi Cheikh Sidil Mokhtar ànd ak rakam yu tedd yi sëriñ Cheikh Aliou Mbacké ak ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi waaw ak sëñ Abdourahmane xam naa sëñ Moussa dana jot li kàddu yi rek Mbacké noo ngi lay nuyu ci ndigalal sëriñ Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne mooy jawri ni yaari kër yi duñu yaari kër sax genn kër la mu yebal si njabootu boppam gii nga xam ne ay doomam lañ ko tàmbalee ci sëriñ Cheikh Bombali ba ci rakkam yi toog sëñ Moussa ak sëriñ Cheikh ak sëñ Abdou Fatah ak seen rakk yi ñu àndal ak seen doom yi ñu àndal di nuyuwaaleel sëriñ Moustapha moom sëñ Mbacké Soxna Lo muy tawab sëñ Abdourahmane ak mboolem njaboot gi nga xam ne ci kër gi dañ aju di siyaare di feddali seen yaakaar di la santit ci woo gi nga leen woo ci jëmale leen ci liggéey bi jëm ci penc mi tamit liggéey boo xam ne Xaadimu Rasuul moom la ko borom jagale woon ca Gabon ay malaayika ñëw fa bëgg koo liggéeyal mu gàntu ngir bëgg nu doon ca dara ay junne ñëw fa mu gàntu ngir bëgg nu doon ca dara loolee mënu bëggaloon nag Cheikh Moussa sa waajur bu baax wa tàmbali ko ba mu agsi fi mu agsi nga sol saw dal ci sa jom ak sa ngor ak sa taalu bi yëkkateyaat kàddu ci ne nañ koy yeesalaat
ba nun ko yéene buñ mënta àgg fan bëggit ñu xam ne fii lan agsi yéene jooju nag la ñu ànd ñoom ñii ak seenu njaboot dikk fi indi fi 200 millions ak benn bu teg juróom-ñaar fukki junni bu teg juróom-benn fukki junni ak juróom-ñaar ak téeméer ak juróom-benn fukk 501 millions 337 mille 800 chèque baa ngi nii li ci des a ngi nii ci gaal yi ñu di la ko jébbal sëñ bi nag wax na ne sëñ bi 300 34 000 358 millions 34 000. lu ci mën na ci sa mën na ci gaal yi 501 millions 337 mille 800. mu wax ne gannaaw bu mu la dénkee boppam ba noppi mi ngi lay dénkaan njaboot gii ngir fi ñu war a féete ci moom féete nañ féete deseluñ ci dara gannaaw kon nag gannaaw yaay docteur bi dox seen diggante Sëñ Tuubaa mu wax la jàngoroom ci nga taxawal ko njaboot gii bala ñu man ran bu dee ñu mëndu ko ñu ñaan mi ngi ñaan ci dara yi si Ahmadou Bamba ak li ci sëñ Mourou Moussa doon nañ la fekkaat na gën déwén amiin amiin te dara bañ laa gàllankoor déwén ji ñu jëm nañ la fekk ak yee ca kanam sëriñ bi noo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa nga toog fi te liggéeyal Sëñ Tuubaa bañ a dem fenn yàlla na ko yàlla nangu ndax sa yéene ci nit ñi ak sa pas-pas ak li nga ëmb te bëgg nit ñi jëriñoo ko sa yàgg fi rek tax nit ñi mën ci jëriñoo kon nag yàlla na fi yàgg sant nañ lool sun xol seet na jërëjëf Mbàkke jërëjëf Moussa dégg nañ kàddu yu baax jotaay bi yëg nañ ko xam na lu mu doon itam du loo xam ne mën naa ko melal ni mu mel ci man waaye yàlla yàlla mu ko def moo xam na ko sama digganteeg lu baax ñi ma ko seq dana ko def ci man xam na fi mu toll ci man lu sori ci man la lu rëy ci man la lu ma gën a yeesal sama cant la gën maa xiir ci ma gën a yeesal sama jaayante gën maa xiir itam ma gën a feddali sama laxasaay parce que ni ko ànd ak ñoom kem kàttan na mu gën a rafete ndax xam naa ne yéene ji ma ci am moom amul fu mu yem yitte ji ma ci am itam amul fu mu yem kon daal moom seere ne rek taxawaay bi ak jëf ji mënuma ko melal sama lenn waaye man maa teewlu suñu digganteeg suñu borom mi nga xam ne moom amul kumpa ndax moo ko def deesa sama cant bu baax a baax a baax ñoom ndax lii dara amul dara lu ko mën a kawe lu ma ñàkk li may ñàkk solo taxawaay bii nga xam ne taxaw nañ ànd ko man ci liggéeyu sëriñ bi loolu dara mënu koo féete kaw waaye xam naa ko nag bu baax a baax seeral sama cant moom mi nga xam ne mooy sama boobu mooy def mbir mi mooy sëriñ bi seeral sama cant itam ci sëriñ bi nga xam ne lépp moo ko pàggate
leen seeral nag loolu rek sama cant ak yéen boo xam ne amul fenn dara ba yem mu nga jëm rek keroog jotaay bi bis ba sama cant ak sama diggante ak yéen foofu rek laa ko ci sama kem kattan rek ni mu gëne rek ni mooy sama yéene ci ni mu gën a matee ni mu gën a rafet daal ngeen sama xel lii ngeen sereel doon la ngeen sama yaakaar itam ci leen di jëm lépp wàllu liggéey bii nga xam ne amuñu leneen amuñu ko ñaar genn jublu rek la daal muy sëriñ genn yitte rek lañ am muy sëriñ benn positif rek la ñu am suñu yéene muy sax dakk ci nekkal sëriñ bi ni mu ko bëggee ci noonu leen ko seeral bu baax a baax maa ngi sant ñëpp nag waxtaan teew bi ñu sant di leen gërëm sama portal nag bi ñu seq di ko wuti mun ñu ko ñàkk da ngeen ci la ci gën lépp defal ngeen ma ko soññ ma moo ci jiitu kon jërë ngeen def yow sañ amal waxtaan bu baax teew itam jox na sama sant ñoom sañ amal waxtaan sant bu baax ñaan nag taxawaay bii mu def ko di barke sëñ mu yokk gën koo dëgëral ko yaatal ko barkeel it yàlla gën leen a sàmm bàyyi leen fii lu yàgg nag kenn ku ne xam ne mooy yéene bi sëriñ bi tëbb ko kattanam su mën ko àggal dañuy door a tàmbalee liggéey bi ndax taxawaay bu rafet bi taxawaay bu mat bi dafa mel ne dañuy door a tàmbali day mel ne dañuy door suufaat liggéey bi rek loolu lépp itam seen taxawaay rek seen taxawaay rek loolu rek lañ ci mën a wax ci kàddu yoo xam ne daañu ko mën a wax ñu di ko dégg waaye la ci xol bi moom yàlla moom nañ ko seeral yàlla bu ko xam ne moo ko def rek ndax ganaar ak nenam yaag siqiya cuuja kulluhum borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Mustafa Cheikh Mustafa mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa ku fay nag jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa Cheikh Mustafa géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondo yaa tey ma ngay wal fa wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di sant Cheikhuna Ahmadul Khadim di ñaanal jëmm ju tedd ji nga xam ne ci moom la ñu bàyyi ko léegi ni mu Cheikh Ahmadul Muntaqa yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko wér li waral jotaay bi mooy njabootu soxna Aminata Lo muy Cheikh Mouhamadul Moustapha mi njëkk wut Serigne Touba la ko dal ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñu ko njëkk a wutu ba ci Serigne Fallou Mbacké mi di am caatam waaye njabootu ki nga xamante ni mooy soxna Cheikh Mouhamadul Amin Baara la ko dala ci Serigne Modou Baara mi ko njëkk a wuutu ba ci ki nga xam ne moo di am caatam muy Serigne Khadim Awa Ba ñoo àndoon tey ànd ak seen i jëwriñ muy Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Baara di xalifab Serigne Sidi Muxtaar Mbacké ànd ak ci ndigalu Serigne Abdourahmane Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifab Daaru Xudoos ñoo ngi ànd ak Serigne Cheikh Aliou ànd ak ci tamit kilifteef ak ñaanuk Serigne Cheikh Madina ànd ak Serigne Abdourahmane Gaynde Fatma ak mboolem mu dikkaale doomam ju baax gi Serigne Moustapha Mbacké Mohamed ak njabootu Daaru Xudoos gépp
ñu ñëw nag andi li nga xam ne mooy seen barkeelu ci liggéey bi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Mountakha daf ko yëkkati jëmale ko ci jumaay Touba yi nga xam ne ça fait la fierté de toute la communauté mouride mu toll ci 501 millions 337 mille 800 noo ngi ñaan yàlla nañ ko fi yàgg andi yàgg ko fa fekk noo ngi ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha lépp lu mu tàmbali Serigne Touba yàlla na ko àggale te bu gestoo gis nu noo ngi ñaan képp ku tabbi ci addiye ji wala ku amoon yéen tabbi ci yàlla na nga dugg ci waq di xawaahi jël si na daamu fii xidmati wa ablahu maramu alaaji Cheikh Mbacke Mboob Assane Diop asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu